Contenant Lima Bole Lima Bole Luma Dougal qui mourit d'ismou, Mam la laine bugalère à l'été. Isma Baila won a Serigne Fallou Lou. Ñu bok nek ndaw son papa buma san exi bu Serigne Fallou degene mu ne wol len mo morto Serigne Mamadou Lamine Bara man na len jox lu bari parce que lu bari xam nako mom ni ñu ko daan recevoiré presque fofu bari wul buma joggé jang université ñew dem sétiko c'est Serigne Fallou bi nga xamé ni jang na ba délu ci sam pa bi yobuma keur Serigne Mamadou Mamou Mbacké ci Daru Salam mom moma ci loxo yobul ci Serigne Fallou waye momit amna lu mo gissone de dama ñew benn bis may soumis ma dal mu ne bu lu soumis dal yow rek ya ko mëna def fi bu lu soumis dal bu lu soufé sa bop ci xaw rek te bobu xalé la mu yob mo fofu sëriñ mo roxé dima gané gané fofu mom mom rek ci jamono bobu mom rek mom fu mëna la dalal ndax jamono bobu neexul ñu xañ ko lepp mënul am ci gouvernement bi dara mu ne tam bo ñëw mu dugg mom ci biir gën ci biti texas ñëpp diko gis ba niko fi yalla jëlé Serigne Fallou kérok ba Mamadou Dia daanu woma wa son papa ñima li Mamadou Dia yoron dama la ko bëgg jox son papa niko na ngay def lu mu ne ko dama wax sengor mu jox ko mu ne ko bu sengor bañe mu ne bu bañe ma wax te bu waxe mu daanu Serigne Minima alar ba na nga ñew man ma demul parce que bobu yi amon na jamm ak sengor waye ñun ñu xamanté ci suñu biir xeyna ñu bari duñ ko xam man xamona ni mënuma jaaro tal sengor mënuno bok ben table xeyna jubal ñu en tant que intellectuel di jokalante ni rek waye buñu ci comptable du mëna dem ba ma démé ba yagg ma ñew ñuko Serigne bi man dal xamna sax li nga ma bëggalon ci régime Sengor waye dama bëgg sant sama parti bop Serigne Modou Bassi Dianga ngi tok mu ré ni ma talal ma saxo ma talal sama loxo mu ne ma jotagul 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 bes bu joté nga yekul ci sa yaram mo tax ba ma démé and ak gañi sumay xarit ñu nan affaireu parti ak yépp Serigne Cheikh Mbacké wama ma ñew mom cadre yépp ko daan fréquenté mu wa yeen intellectuel yi da ngeen ni bayyi Sénégal ñu rek Sénégal nga yaq ken ñëmé wu ci wax ken mëna wu ci def wona Cheikh Anta mu ne ma man défar na parti 63 Senghor Tasko ma def parti 65 Senghor Tasko fi ma nek dal ma ngi sét yenen xalaat waye parti dal nekul sama nekatul sama xéet mo Cheikh Fall ndem ci Yalla de Cheikh Fall ñu ko dal man dima bëgg dal mo di tok ak Senghor mu woma ni ma yow dama bëgg nga def parti ndax ñamé nga ko man ko ñamé na ko mo ne ma sentel parti ma jappalé la mané ko dana ko sent ci kaw len nga bayyi ma rek nga bayyi ma rek ma sét naka la koy doxalé bu mu taxaw mo ne ma bax na da ko nan ci lu bo jappalé ma dimbalé muy jël xaaliss dima jox mom rek mo ci daan def xalisam ak sama boss mo tax ci lima Serigne Fall wax kër ba ma dajé ak Senghor ci Mogadiscio nan kër ma bëgg sant parti la ma melno ku ñu bëm wax rek ma wax ko xamna ni bu ma kélé won rek dana ko réccu sax buma dëgëlul won dana ko réccu dama ko wax ba paré ni ba man lima wax moy lan Senghor ni ma du problème dana téléphoner Jean Collin mu jox le kayit parce ni le parti bi tuddo ma yéna xamal ni nak
Serigne Cheikh Mbacké dafa nekkon sama xarit. Fuma amé problème rek ñeu wax ko mu ubi coffre forum jox ma xaliss. Yalla def adina di dox. Gis ngeen fu mu joggé té Serigne Fallou wala la wax dé. Adina di dox di dox. Ma nekk ci politique bi. Lima leen wax ci ñël ben nga dama leen bëgg léral lu bari ba dama ci commencé loolu nak ñi ngi jaalé ñi nga xamni joggé nañu fi Serigne Tianaba Serigne Tifi Togal fo togalon Serigne Adi Touré ak ñëpp daal bayuuma kenn ñu ñaanal leen Yalla adina di dox be ma ñëw ci loxo khalif ñi nga xamni ku ci nek maangi ci yow duma gëj ci yow nga duma ñaanal ci bir lolu Serigne Abdoullah Mbacké bi nga xamé ni sengor gi dem ni da fay dem da fay am kumu fi baye mu woma ma ñew munema fo dal mané ko kër awañ soxna awajay munema ëlëk 7h du matin na nga fi ñew dal lima wo ma dem togo mom munema ëlëk 7h du matin bu la fi kenn jitu dama dégg nak mom sengor ma ngay dem té dafa am kumu fu bëgg baye ma di la xamal nak buma né ki la fi baye manako ki la fi baye man ah goudi gi yep man ma prépare défer sama gouvernement taxaw yalla def munema bo ñëwé 6 bi ngay tok mom dem mi ngi ñi tok ci sou munema bi ngay tok xam nga dir rek protocole bi fexé ba ñi andono mom ñëpp ñu togal len man mi tek ma fele te gannaaw ba ñu ñëwé xamna sengor ñu ko dal fi dal bu fi wax lu jëm ci damay dem tek fi nit mo bu ko wax tay sengor tuddu ko lu mo tax ñuy doxal bama xamni Yalla daf ma tek ci yoon Serigne Abdoulaye ma ngi and ak Serigne ma ngi and ak Sadi kebe mer ak suñu yenen xarit ñew mu ñaanal ma ni ma bal ba tak na kenn du ko fay konté nak dama bëgg ñu xamni li may indi fété xeyuma xey rek sol sama dal rek egg fi wala ma créer parti dé dafa am lu ko jitt ma dem ba nek ci Serigne Abdou Khadir yalla xir ma ci mom ma dem jeblu ci mom di ma ñaanal ci jamono bobu nak sama xel nga dem toujours ci Serigne Saliwou ma gis ko mu tok parenter bi ci gannaaw di leer ma ñew tok and ak Boubacar Sall lolu nek ci man batay motax ki joge fi ma dem ci mom Serigne Saliwou Mbacké yalla nako yalla yor ma nek fi ak mom lu wër téema sonaluma ci dara ma nek président de la république kon nak ngeen xamni dañu ma tégon ci yoon wo xamni fofu la doon jaar ba exi fi ma exi melo kuy nek ci escalier di yeg rek wala nga dem kawal jaar fi jaar fele jaar yoon yi barana lol waye man fi la ma yalla jaarale ci ndjel ben nga ba ma nek étudiant
kon nak lolou du hasard bi nga xamé nak sama serigne serigne sarou jogé na fi ma nek président la rek ma ñew tok sét sama xel ñew ci serigne bara yebulu ci mom ndax différence bi modi ñëlé xeyna sax amna luma doon wut waye ki fekk na lima doon wut ma am ko lool moy différence bi fekk na ma nek président la rib am lepp lepp nek sama loxo yeen ñi la bëgg xam ngeen xam lool yeen ñu ko war ad mom ngeen xam lool kon nak lima indi ci mom du intérêt du politique du leneen waxna len ko dama len koy waxat ñewuma ci jamono di wut li man fi ma nek sama âge yi ma nek buma yalla yobbu won ma gërem ko dama bëgg rek ngeen jema doxal sen xel ngeen xam lan moma bolé ak mom serigne fallou lo won ba ci mom mi te mo fi togal serigne fallou def lan sen xel ci lool rek ngeen comprendre lepp bu len ma bolé bu len ma ñirolé kenn man ñewuma kenn téréwuma kenn ñewuma kenn parce que fi ma jaar ba ex fi bala fa nit di jaar ba ex fi ngeen xam xawma kañ lay doon motax ma len dañu wax ba ngeen deg da ngeen di deg nak wax boko waxe boko dang koy deg boko degul rek da ngay def erreur ñewuma pour ni ko dama bëgg nek président la mais fekk na ma nek ko do do na ngeen ko japp bu len ma jappé politicien bu joggé fa ñew di ñaan ni dama bëgg nek président de la république du lolu dé bu bëgg na ma ñaanal ma wayé yenen la ci lolu la jëm ci nak parce que bo xasse nek président de la république yoru lepp jeexna lo bëgg ci lo la neex nga dogal ko li ci dess modi sa xelu bop ni nga gisé mbir jeexna man dama ci mandu nak ci pouvoir yeen xam ngeen ko dama mandu ci pouvoir yalla ne yalla mussel nit ci pouvoir pouvoir ak khalis boko joxe ko xamni xajul ci bopam mu indi def musiba na ngeen xet lolou bu baax khalis amna ñu xam buñu ko bara reer dof pouvoir amna ñu xamni buñu ko bara leer dof gis ngeen ko fi ci afrique dañuy dem ba def na yalla mo leen yoon ñi nangam na dem jëp jël nit ñi lu nekk ñu tegg leen da ngeen di jox nit pouvoir ko xamni xaj na ci bopam bu ngeen ko def rek def musiba ma ñew ci nak ci jamono bi lu toll yalla tek ma fi ma di ko xolé serigne fallou ni nga xamni ni ma leen ko waxe fofu la mbir yi joge ci créer parti parce que mbir bi ci parti la jaar ne bu ma leen di ko jiré muy serigne cheikh mbacke ma waye yalla def fi ma toll ma am ay responsabilité yo xamni dafa wéru sénégal yeen ko gëna xam yéne mo gëna xam fu dara yëngo ak yeen ci jëgë yeen ci jëgu li ngeen ci jëg sax du dara par rapport li ngay xam yëguñu fu nek lañ may wo may règle yo xamni du gën ci journal yalla jox ma responsabilité bu manam yalla jox ma responsabilité sénégal tant que ma ngi fi li nga xamni li mom la japp ni moy sama waru gar ci sénégal motax yalla ak yeen sen ñaan ma tok fi lolou dana ko jaamu ba mu mat lolou moy lan moy ma def ci sénégal lo xamni kenn mësu ko fe def liggéey fi liggéey bo xamni kuy ñëwati da ngay fekk lolou paré kañ nga defal ko waye man duma liggéey mug lu ñuy liggéeyal lolou lañ ma sant té lolou lay def duma tabax tali bu ñuy tabaxat duma tabax bâtiment bu ñuy tabaxat duma tabax lo xamni li dafa feunax duma ko def damay defar lu bes lu deugat lu bax lo xamni li ku ñewati nim dang koy defal lolu motax adina di avancer kon ci nak ma am responsabilité sénégal wara boot ñep wara wax ak ñep ci lolu da nek la ñi ngi and ak man ñi andu ñok man am nañ ci droit démocratie am nga droit nek fu la neex waye nak nañu fexé rek ba parce que loi bu amatulé rek
darawam ñun ci loi dañu reposer moy la république ñi mom li leen yalla jax kenn mënu leen ko xañ nga grève ak yor pancarte ak loola neex ko mënu ñu xañ am nañu ko ba paré tandis que ñun fi ñu nekk syndicat yi buñu grève mu nekk problème étudiants yi buñu grève mu nekk problème ñeneen buñu parti politique ñu diko jéma géré lool yépp loolu mu nekk lo xamni lo luma xam la waye nak yalla daf ma deugereul ba nga xamni lolou yeb amul dara lo ci xamni yeungal na ma dara yeungaluma parce que yalla mi ma tek fi xana mom mu xey rek ak fu mu ko meuna jaare rek ni ma la joxon nanguna ko wala mom amna ci dura waye kenen mënu ci dara sonal sa bop rek mané nak dama wara wo ñep may wo ñep ci lolou la nek ba tek képp ko xamni nangou nga ni man may sen kilifa té sénégalais ñoo fi tek ci élection yu leer wona la nga and ak man wala nga tok fele wala lene wona la ñu liggé mom c'est clair ñi nga xamni sax la yoni sax loolu nangou ñu ko nga tok fele di wut ay xalaat yu doxal sénégal ma ngi nak xalaat yoy bu paré ngeen indil mako dana ko jëfëndiko xalaat yoy bu paré parce que man waxuma lu ne ma xalaat ko waxuma lu ne man nako damay def lima man dal ma ngi ci kon ko bindu xalaat ngi ñew wona ko adina bi yeb nga ne xalaat bi lay amoko won te dana bax ci reum ma appliqué ko ñu non bu ñu mané and def ko ñu and def ko bo bëggul and ak man nga jox ma xalaat bi du fon man ma defal ko reum mi bu fekke lolu amna bu fekke du wax rek nga bindu joxe ñepp gis ko jangu mayo ki ci nonk sama responsabilité Sénégal sama responsabilité ci Afrique ndax Afrique fi mu nak légui dafa metti toobi lañ doon jëfëlon kon légui teyu nañu fermer buntu yépp ubi buntu yi pour ñi Europe centrale ubi buntu yi Afrique du Nord ñun dal lañu tej seen buntu nga ñoo da ngeen di dugg benn ke ba la ngay dugg ñu xol bu baax waye lolou batay wañiwul dara bu ngeen déggé li ma ci wax kérok dama ni batay parce que lolou dana tax ñu déllu ci suñu bop sét lan lañ wara def té man amna conviction ni wallahi l'avenir est à l'Afrique l'avenir est à l'Afrique té buñu doxalé touti ngeen gis ko buñu doxalé touti ngeen gis ko ndax Afrique continent yépp lu ci yàlla def ci suuf yi amul fenn fii rek la am loolu nag bés mu nu doxee nag ba jëriñoo ko dana nekk beneen Afrique loolu waaye bu nu ko pour ñu jëriñoo ko il faut que ñu am ay nit ñoo xam ni am nañu xam-xamu yor ko bu ñu ko amulee ñu ko daan jëlee lañu koy jël yóbbu loolu moo tax may ce sacrifice ci éducation loolu moo tax may sacrifice pour jàngal xale yi bu nu bu fekkente ni domaine bu nekk am nañu fa ñu jàng ba nga xam ni kenn rawaleen fa ku ñëwit da nga nu fiy fekk ñu géré ñu jëfaleente ko nga liggéey waaye moo tax sacrifice yi may def te benn état defu ko man xam naa ni rek maa nekk ci yoon wu baax wi yoon wi ñu war a jaar man xam naa ni maa ci nekk ci damay def ci éducation budget bi téeméer bu nekk nga jël ñeen fukk def ko ci éducation Afrique nag fii nu toll fii nu soll suñu situation léegi nu wees ndax kat àddina bi yépp ñu ngi bëgg a jëflantiku ak ñun Amérique latine seeni président téléphoné nañu ma bind nañu ma ni dañoo bëgg ñu ànd Inde même chose muy ñetti koñ yi nga xam ni àddina ñoom ci ñi nga xam ne réew yi jóg ñoo fi ëpp doole Amérique am nañu relation yu baax ak ñoom te ñun ñu ñul ñaa nga fa ñu ngay dem bay présenter candidat président de la République ñooñu tam ñu jëflanteeg ñoom am relation yu baax te am nañu ko Chine grande puissance am nañoo moom relation lii yépp nag il faut que ñu géré ko te ni ñu ko war a géré yàlla def na fi man lay jaar waxuma lu ma neex de
waxuma rek wax luma neex dedet kérok bañu démé ci Charmel Cheikh di waxtan États-Unis d'Afrique nu mujjé ñaar fuk ñew ci man nima défaral kayit yi ñu and ak yow ndax États-Unis Amérique non lañ ko défaron fuk ak ñett lañu won ci ñël benu ñu commencé ñepp ñew ñu né ñu nan commencé lo kon sa ngeen xam ni sëriñ bi lolu yépp nek devoir ci pour man ci fofu Sénégal ak lima wara liggéey ci Afrique mu wara jëñ adina bi fofu la bëgg nga ñaanal bi fu baax parce que yoon wowo la yoon wu jafé la bo xamni bokoy sét sax mo gëna jafé fi ma joggé ba exfi fi